salaamaaleykum dalee nag jàmm ci Xarala Academy mbokk yi si daan Xarala tey suñu tutoriel dañ leen si bëgg wan benn site bu am solo site boobu lan la lay may dalay may nga mën a xam sa téléphone ndax original la wala faux mu la si jox information boo soxla ci sa téléphone voilà site boobu mi ngi tudd email.info mi ngi nii boo duggee rek email.info nga bës ok voilà léegi pour nga xam loolu da ngay dugal fii entre email comme fii nii léegi email fan nga koy jëlee da ngay ñëw sa numéro fi ngay def numéro téléphone comme fii booy woote fi ngay bind numéro yi nga def étoile dièse 06 dièse voilà boo ko defee rek doo bës dara da lay indil numéro email bi moo nekk nii si kaw voilà léegi email boobu moom ngay bindaat fii nii comme par exemple ñun suñu email ñaata la mi ngi nii voilà dugaloon naa sànq dafa ma ko indilaat nga cliquer boo cliquer rek da ngay bës am not a robot comme man duma robot quoi léegi nga xaar moo indi signal verte bi comme signalé na fii nga bës check léegi boo see check da lay indil information yëpp ak sa téléphone comme da lay wax marque bi Samsung la modèle bi G532 Galaxy Grand Prime Plus voilà léegi boo wàccee ba suuf mu jox la yeneen information yi gën a leer comme yeneen information mi ngi nii mun la 8 Go mooy mémoire bi day jël carte mémoire RAM bi 1 Go la Android 6.0 voilà léegi la moo lay wan ni lii information yi dëgg la wala dëgg léegi da ngay ñëw fii paramètre boo ñëwee paramètre nga wàcc ba ci à propos wala fii nii léegi comme gis nga modèle bi la waxoon SMG 532 léegi boo ñëwee comme Android bi la wax ñaata la waxoon fee 6.0 mi ngi nii Android 6.0 voilà léegi bu dee nom bi Galaxy Grand Prime Plus la comme boo xoolee fii nii même information yooyu la lay joxaat voilà mi ngi nii Galaxy Grand Prime Plus modèle bi G532F voilà mbokk yi li moo nekkoon suñu tutoriel bu tey ma yaakaar ne jariñu ngeen si bu baax di leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi daal koy partagé ba beneen yoon ci beneen tutoriel